Lauréat du prix Ragné de la promotion de l'élevage, M. Elhadj Oumar Kane, dit Abou Kane. Vraiment, mon, ce qui est l'élevage, c'est surtout filière ovine, mais nit dina ko fi ligéyati té ñepp ko amel ñukkal motax prix bi ñuko jox dañ ko ci dañuy wax ñaan mu nek ndiglayam té mu yeneeni prix top ci mais nañu xamni ki c'est le vrai serviteur de l'élevage ci ñima fi ñëkke jox ay laadum may yar bima ñibisé 2012 la dugg ci laadum mom ci la bok limu def ci élevage lol mom suñu borom rek moñ ko mëna fayal vraiment diko ñaanal li jikko te mu am yenen ni raaya yuñ koy jox ci bir élevage koku mom lol lañ ko amel. Di am mbekté recevoir prix bi le prix Ragné bi nga xamni da fay consacrer suñu liguey biñu am ci biñu def ci élevage bi liguey bepp éleveur plus particulièrement éleveur ladum dikoy dejjé nak suma yaay yalla nako yalla xare aljana suma yaay ji nga xamni xar buma ñëk momal suma bop mom momako may té mom motax ma am amour élevage dikoy dejjé aussi suma frère Abdoulaye Racine bi nga xamni suma xamé élevage ladum momako xamal parce que mon premier couple ladum mom momako may.